أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñaanal sëriñ muhammadunil muntaqa xafidahu llahu wa ra'aahu suñ borom yàggal ko fi yàggal ko ci kanamuk njaboot gi yàggal ko ci kanamuk murid yi ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp suñ borom mottali ko noonee la ñuy ñaanale mbooleem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yépp waaye di nuyu mbooleem ñu teew ci barab bi muy góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy woyu juru sëriñ sëriñ Bamba di ko nuyu bu baax di ko siyaare muy suñu wëllëre bu yàgg di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene ci doomam ji suñu borom mottali ko noonu la ñu nuyoo it sëñ Ahmadou Bamba Diagne moom mi nga xam ne ginnaaw yàlla moo tax ñu teew ci barab bi di ko ndokkeel ci bis bii mu woote di ko ci ziyaare it te di ko ci ñaanal di ko ci soññu ndax àddina moom suñu borom dafa wax ci alquran inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran suñ borom dane yoon yi am ci àddina ñaar rekk la yoon wu baax ak yoon wu bon te ñaar yooyu mëneesu leen a boole faw nit ki day nekk ci baax wala mu nekk ci safaan rekk sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana wax ne boole lu baax ak lu bon mi ngi mel ne nga yar sam xëti ba ku ko gis xemeem ko nga dugal am muusum siiru ca biir kaaf ga nee na boo xëyee doo gis am petax waaye am muus nga fay fekk kon lu bon mënuta ànd ak lu baax lu bon da koy dem ba di ko yàq kon lii mu woote jataay la boo xam ne képp kuñ ci woo nga laal dara ci sëñ Tuubaa war nga ko wuyu ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku woote ci lu baax da nga am sa tiyaabay woote mboolem ku la wuyu ji it dana am ci tiyaaba ja te du wàññi ci sa tiyaaba da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne woote nga ci lu baax da nga am sa tiyaaba te mboolem ku la wuyu si ci woote boobu dana amaale ci tiyaaba ja man daa ila hudan kaana alayhi min al ajri misla ujuri man tabi'ahu wala yanqusu dhalika min ujurihim shay'an niki noonu it wa man daa ila dalalatin kaana alayhi min al ismi mislu asaami man tabi'ahu wala yanqusu dhalika min asaamihim shay'an yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woote ci lu baax mboolem ku la wuyu si bu doon tiyaaba ja téeméer la suñ borom dalay jox sa téeméer mbooleem ku la wuy si téeméer ba mu am yow danga koy am waaye niki noonu képp koo xam ne daa woo nit ñi ci aw safaan moo xam làmb la moo xam football la moo xam lu mën a doon yow mi ko woote moo xam promoteur bu làmb la yow mi tëgg làmb ji mbooleem ku dagg bi ñëw mbooleem ñi doon tëgg ñépp bàkkaar biñ ci am danga koy am te ñaareel ba it képp ku dem ci aw safaan ab barab boo xam ne ay caaxaan la maanaam mbégte moo ca am rek bu ëllëgee suñu borom dana la ci duma
ndax suñ borom moo wax ci alquran ne dhalikum bima kuntum tafraxuuna fi l ardi bi gayri l xaq wa bima kuntum tamraxuun. bu ëllëgee suñ borom ñi nga xam ne dañ daan dem ci ay safaan di ca jëlee mbégte mi ngi mel ne murit boo xam ne dafa dem ci stade ab équipe di football mu bég ci gañe gi équipe boobu gañe wala mbërum làmb bëre daan nga bég ca loolu yëpp bu ëllëgee bu ko suñu borom di duma dala ci boole duma ndax suñu borom moo ko wax dhalikum bima kuntum tafraxuuna fil ard li ngeen xam ne yéen a ngi ko doon bég ci kaw suuf ci lu dul benn dëgg wa bima kuntum tamraxuun li ngeen nekkoon di ko sigare di ko kontaan mbugal mooma nag la leen yàlla di fay tey kon képp kuy wuy ji na nga xool li ngay wuy ji ak lam doon ndax woote yi sëñ Bay Jaxate nee na woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jug kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote mu ne woote yi wuute na lool waaye ak wuute nag du fi jug kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote mu ne kuy def lu yëngu nga jug luñ sos nga tàbbi ca biir doo teewlu doo teeylu mbir moo dégg dem seeti ku wut bërëb beru fa sos ay mbiram yemu ca yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbalee woote yorug njabar mbaate ay gàllaaj yu ñàng te xor di wir du sulmaani yu tey laal ca baatuuti nee na ñii ñett koy wuy ji ndaw lu amut kilifa ak waaju tey mbokkam ak ñey wër di moslooti ñuy boo fa koy dukki daw di diglu ndigal te jooja waaye doxul ci ndigal bay dox di digleeti mu ne kon nit ñi yéen yeewu leen ngir yeewu kat jot na ci jun xàmmee lu baax ak lu bon xel day xalam tuuti mu ne lu Seex Bàmba sosutoon ginnaaw ba waaju ko sos sooy woote it doo ma gis man foofa laa féete kon li nga xam ne ci la murit yëpp war a jëm mooy teg seen tànk ci siraatal mustaqim ndax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daane wax ne awma aw sant man kat li ma am mooy ku ne la nga baax la laa bokk ak yow moo taxoon mu woon ñoom sëñ Modou Moustapha di leen wax ne li ne ci man ak jaayante moo koy tax a am ak jaayante mooy tax a am li ne ca man moo taxoon sëriñ bi rakkam yeeg doomam yeeg ñëpp dañoo dem ci moom jaayante ak moom ndax suñu borom da ko waxal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars yaral sa taalibe yi ci yitte mooy def ci ñoom yàlla ndax nit lii yàlla sàkk lépp nit a ci gën nit moo gën ci lépp lu yàlla sàkk doomu aadama ci gën wala xad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan yàlla lim sàkk lépp nit a ci gën waaye doomu aadama li ko wuutaleeg bàyyi ma du dara lu dul jaamu yàlla moo wuutale nit ak bàyyi ma doomu aadama li ko wuutaleeg bàyyi ma yi ak xar yeeg bëy yi li leen wuutale du dara lu dul jaamu yàlla képp moo leen wutale ndax bu dee lekk xar yi ñi ngi xëy di lekk bu dee naan xar yi ñi ngi xëy di naan bu dee nelaw ñi ngi nelaw su dee yeewu ñi ngi yeewu su dee amuk njaboot ñi ngi amuk njaboot ñi ngi ami doom di ami sët di ami lépp kon looy def te bàyyi ma yi duñ ko def amut lenn rek la suñu borom sant mooy jaamu yàlla soo dee jaamu yàlla wuteeg bàyyi ma bàyyi ma yi sax dañuy jaamu yàlla alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard walchamsu walqamaru wannujumu waljibalu wa sajaru waddawaabu wa kasirun min annaas wa kasirun xaqa alayhi al adab amul dara lu yàlla sàkk ci kaw suuf lu dul ne ñi ngi xëy di sàbbal yàlla muy micro bii ma yor day sàbbal suñ borom micro bii ma yor mi ngi sàbbal yàlla ndax yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahum innahu kaana xaliman gafura suñ borom nee na amul dara lu ma sàkk ci kaw suuf lu dul ne mi ngi sàbbal suñ borom dara lu yàlla sàkk loo xam ne lu dul ne mi ngi sàbbal suñ borom kon jaamu yàlla googu nag la suñu borom wax ci alquran nañu moo tax ma wàccee leen ci kaw suuf wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma baatilan suñu borom nee na binduma asamaan si suuf si ci neen wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma baatilan suñu borom nee na asamaan ak suuf binduma ko ci neen waaye li tax mu bind ko mooy wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaabuduun nit ak jinne li tax yàlla bind leen mooy lan daa bëgg ñu jaamu ko waaye yàlla bim ne ñu jaamu leen ma it jox nañu lu war a tax ñu jaamu ko moom suñ borom ndax defal na la loo xam ne boo xoolee ci biir xam nga ne kenn defalu la ko ku dut moom rek moo ko man kenn fekku ko ca yàlla bi mu ñu waxee ci alquran yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum
yéen nit ñi jaamu ji leen yàlla waaye daa joxe lu tax ñu war koo jaamu daf nañu allazi xalaqakum nga toog xalaat xam ne bindoo sa bopp yàlla rekk la bind walladina min qablikum ñi leen fi jiitu woon it suñu borom a leen sàkk laallakum tattaquun yàlla yëmut ak yow foofu mu ne suñu borom moom allazi jaala lakum al arda firaasan suñu borom moom mooy ki nga xam ne suuf si moo la ko tàllalal ba mu tàllaliku nga ciy bay di ci dox lépp loo bëgg di ci bay di ci dund di ci dox lépp loo bëgg nga koy def ci kaw suuf si nga ciy bay di ci mën a dund te mbay moomu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ci yërmandeem la yàlla fexee ba loola mën a am kon ñaareel ba suñu borom nee na suuf si moo leen ko tàllalal alladi jaala lakum al arda firaasan wassamaa binaan suñu borom nee na asamaan si it ma defal la ko muy genre plafond boo xam ne doo mës a gis mukk ci àddina dox bañ wan la fi nga xam ne fa la asamaan si taxawee suñ borom nee na xoolal asamaan ni mu ko bindee nga xam ne def ci ay bidiw muy leer waaye suñu borom nee na doo mës a dem mukk ci àddina ba gis foo xam ne fa la suñu borom def ay poto yu téye asamaan si xalaqa samawati wal arda bi xayri amadin tarawnaha suñu borom nee na asamaan ak suuf dama ko bind te defaluma ko ay poto munoo dox mukk ba gis ay poto yu téye asamaan suñu borom di ci wàcceem ndox moo xam ne ci lay dundalee addina bi nga xam ne bu tawoon benn at mum toogoon tawut suñu borom subhaanahu wa taala nee na ñëpp dañu génn addina ndax wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun suñu borom nee na li ngeen di dundee lépp maa ngi koy wàccee ci asamaan si ndax asamaan si ci lay taw su tawee gàncax am gàncax gi bu amee ci la jur gi di dund jur gi buñ ci dundee meew mën a am yàpp mën a am ceeb mën a am dugub mën a am pepp mën a am loolu yëpp suñu borom nee na maa ngi ko wàccee ci ndox mu ma wàccee ci kaw asamaan nga xam ne benn at moo xam ne bu toogoon tawut nit ñi danañ dund ci maanaam danañ dund ay mettit yoo xam ne bu leen ca yàlla jëlewut kenn mun leen caa jëlee suñu borom it na la xoolal li ma la defal yow doomu aadama bind gim la bind waaye mi ngi wax ci alquran ne xul ara aytum in jaala allahu alaykum layla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayrullahi yatiikum bi laylin taskunuuna fihi afala tubsirun xoolal loolu suñ bi suñu borom nee na su ma jékki-jékkoon addina bi ma def lépp muy guddi ma def lépp guddi nga xam ne bëccëg amut suñu borom nee na kan ngeen mën a dem ci addina koo xam ne am na pexe mu mën leen a indil bëccëg maanaam suñu borom nee na su ma defoon ne addina bi guddi rek kay am guddi nga xam ne guddi rek kay am nga xam ne bëccëg du am suñu borom nee na amul kenn koo leen mën a dem ci addina ku mën a am pexe mu rëy ba mën leen a indil bëccëg waaye nee na su ma defoon ne ci addina bi ma def ne bëccëg rek mooy am suñu borom nee na amul kenn koo xam ne mën ngeen a dem ci moom ku am pexe ba mën leen a indil guddi waaye nee na ci sama yërmaande wa min rahmatihi jaala lakumul layla wan nahaara li taskunu fiihi wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkurun suñu borom nee na ci sama yërmaande ci laa leen defalalee guddi defale leen bëccëg bu guddi gi jotee ngeen mën a dallu bu bëccëg gi jotee ngeen dem fàggu ci seeni wërsëg loolu kenn mënu ko dul yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wéetal gim daan wéetal yàlla kenn fekku ko ci ndax damay wax ne ñett yi kenn fekku ci Sëriñ Tuubaa wéetal gim wéetal yàlla ak bëgg gim bëgg alquran ak bëgg gim bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooyu kenn fekku ci Sëriñ Tuubaa moo tax ba am benn mag boo xam daa mësa ñu Sëriñ Tuubaa di ko wax naan ko Mbàkke de bu yàlla wëyee yonent bi wëy Sëriñ Tuubaa ne ko boobaa ma nit ma wëy bu yàlla wëyee yonent bi wëy Sëriñ Tuubaa ne ko ma nit ma wëy bu boobaa ndax saa su nekk nga xam ne Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu bu nit mësaana wax sax naan diw de ak a ñeme yàlla Sëriñ Abdul Xaadir daana wax ne déedéet da nga koy tuub da nga naan ak a réere yàlla kenn du ko xam di ko ñeme ndax suñu borom noo ko gën a jegee gën koo ragal suñu borom bi muy wax ci alquran ñi ko ragal dafa wax ne innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladina yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun suñu borom lu mu ca teg ulaika humul muminuuna haqqan
ñooñu de ñooy jullit ñi dëgg lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. melokaan yooyu nag nga xam ne da ngay yëg yàlla wéttali koo sa borom ci foo mën a nekk nga xam ne foo mën a nekk yàlla ak lay gis foo mën a ne ci àddina nga xam ne murit dëgg daa war a dem ba dund ba nga xam ne wéet ak wéttali ko ñoo yem ci yow. fi ne li tax nit bu wéetee mu war a xalaat yàlla mooy lan da ngay gis koo xam ne su nekkee ci nit ñi day def lu baax waaye bu duggee cib néegam moom képp ba kenn gisatu ko lu ko neex mën na caa dugg. kon léegi suñu borom subhaanahu wa taala lim lay wax mooy yow gisug nit ñi nga faale waaye man mi bind nit ñi di la gis fépp man sama gis moom faale woo ko. moo tax suñu borom subhaanahu wa taala mu wax ci alquran maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum wala min xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa maahum aynama kaanu. suñu borom nee na foo leen mën a ne ci àddina maa ngi leen di gis summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamati. tasawuf nag bi ko sëñ Tuubaa di wax sëñ Tuubaa nee na da ngay defar sa biir xol defar sa biir xol mooy foo mën a nekk ci àddina ñaar ak ñett ak ñëpp ñoo yem ci yow yàlla ngay bàyyi xel suñu borom mi la sàkk xam ne loo def bu ëllëgee mu laaj la ko. yëmut ak yow foofu boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ne kenn ngi ci ndeyjoor kenn ngi ci càmmoñ kenn ngi ci ndeyjoor kenn ngi ci càmmoñ amul dara looy mën a def ci àddina te duñ ko xam. xolal fi ne vidéo bii ma jàkkaarlool di wax ak yéen fi ne bu ma fi waxoon dara fii ba téeméeri at ñu filmer ko dugal ko ci YouTube bi fii ba téeméeri at li may wax day génnaat. suñu borom moomu nag moo sàkk ñaari malaaka kenn kaa ngi tudd raqib kenn ki tudd atit kenn ki nekk ci ndeyjoor kenn ki tudd nekk ci càmmoñ soo tëddee ñi ngi ak yow booy dox ñi ngay yow foo mën a nekk ñi ngi ak yow maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. suñ borom nee na amul kenn koo xam ne yaa ngi dox lu dul boole naa ak ñaari malaaka yu bind say jëf. moo tax sëñ Tuubaa nee na nekkoon naa ci maa yomba foo xam ne su ma tourné amul kenn ku ma mën a seedeel ku dul raqib ak atid laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fii jazirati maa yomba. sëñ Tuubaa nee na nekk naa foo xam ne ca maa yomba su ma tourné gisuma kenn ku ma mat seede ku dul raqib ak atid képp ñoo ma matoon seede. daana wax ne dem na ba bàyyi xel suñ borom ci weer yi ak ci fan yi ak ci bis yi ak ci lépp moom sëñ Tuubaa dem bay wax ne shuhuuri wa ayaami gadan lii shawahidun bi kawni abdallahi wa huwa shahiru. nga xam ne suñ Tuubaa nee na samay weer ak samay fan ak samay bis bu ëllëgee danañ ma seedeel ci kanamu suñu borom ne fu ma mësoon a nekk lenn laa fa mësoon a nekkee mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla googu nag lañu sëñ Tuubaa digal daanañ wax ne nit koo xam ne day xëy di nekk ci aw safaan nga xam ne lu ko neex rek lay def da ngay gis murit boo xam ne léegi murit gi ruu murit gi fi ne daanaka ñu bari ñoratu leen léegi folklore rek murit gi ruu murit gi xam nga fan yële damay gis benn borom xam-xam bu am solo muy wax mu ne murit gi daanaka li leen ñor léegi mooy lan mooy matériel mooy tabax yu baax tabax yu rëy loole leen ñor waaye jëmmi ruu murit gi mës naa dem fan yële ci benn barab di fa waxtaan di laaj murit yi xam ngeen wirdul maxuus ñu naan ma lan mooy wirdul maxuus nga xam ne dem ba doon muridun saadiq xamoo ne ndax sëñ Tuubaa sax am na wirdu allahu akbar nga xam ne am na ñoo xam ne fi ne xamuñ ne sëñ bi jaamu na yàlla ba gis yonent bi salaay salaam jëhran yonent bi jox ko wirdu woo xam ne ku ko jàpp mënees naa wax ne mooy tax a doon dëgg-dëggi murit sëñ Tuubaa nekkee ci gànnaar suñ borom yabal na sallallahu alayhi wa sallam mu feeñu ko jëhran mooy al wirdu al maxuusu min allahi taala bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy wirdu woo xam daa jógee ca yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa jëfee ko ba noppi wax ne bépp murit boo xam ne aju nga ci man na ngay jëfandikoo wirdul maxuus ci suba ak ci ngoon. am na ñoo xam ne fi ne ba léegi wallaahi xamuñu ne sax luy wirdul maxuus sëñ bi loolu dafa yéeme murit gi moom léegi daanaka na nga sol baylaat bu baax wun maxtu mu rafet xeeñ parfum bu neex sol maraaki su rëy déedéet fexe ba màggal gi jotee nga yeew aw nag déedéet loolu du murit de murit sëñ Tuubaa nee na isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada sëñ Tuubaa nee na buñ dee wax murit mooy koo xam ne ngërëmal yàlla lay wër te jamono ji nag boo dee ne borom xaalis ñu ne murit la
da ngay gis sax koo xam ne daa saay rek waaye murit la. sëñ Musaa Ka nee na bëraana kuñ naan la borom murit la te fekk na booba kat borom dërëm la moom koy mën a la joxe rek moo xam da ngay pari foot da ngay carte naar bi di joxe addiya di joxe million waaye yow murit nga gis koo xam ne xëy na ndeysaan pëstéefam ak pas-pasam lu rëy la ci sëñ Tuubaa waaye dooleem demeewut noona kooku moom du doon murit mukk waaw boo xoolee abasa wa tawalla xam nga lu tax mu wàcc abasa wa tawalla yonent bi salaay salaam da doon wax ak lenn ci kuffaarul màkka yi nga xam ne ay boroomi daraja lañ ngir convaincre leen ñu ñëw ci diine l'islam am benn gumba goo xam ne moom lañ daan wax Abdullah ibnu Umm Maktum ñëw di wax ak yonent bi di ko laaj ci wàllu diineem mu mel ne yonent bi salaay salaam da ko xaw a sabontal da koo sabontal ngir ñi muy wax ak ay boroomi daraja kee ñëw yorul xaalis ñëw di laaj mbiram diineem yonent bi mel na ku ko xaw a sabontal suñu borom wàcc nag naan abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yadhakka suñu borom di ci yedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw Abdullah ibnu Umm Maktum waaye yonent bi dem na ba fu mu mësaan a gis Abdullah ibnu Maktum day téye ci loxo bi ne ko yow de yaay ki nga xam ne yaa taxoon yàlla dama yedd ci alquran moo tax suñu borom wax ko ne ko wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu yaral sa bakkan yow yonent bi ànd ak ñi nga xam ne soxna yi nañ ñu may waay nañ dégluwaay nañ dégluwaay wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi lu mu ca teg yuriduuna wajhahu nga xam ne jëmmi yàlla lañ bëgg nga xam ne léegi murit gi moom léegi neex na daal murit gi léegi dafa neex da ngay gis murit boo xam ne moom jéemut a lijjanti sax sëñ bi li ko taxoon a jug dëgg lu mu doon sëñ Abibu moom sëñ Mbàkke Kajoor am na benn bis mu mës a tax ci benn barab xam nga sëñ Abibu ci kanam ak sëñ Tuubaa lañ yaroo daana wax na sax ndeysaan njaareem bu ñu mësaan a dégg kuy ñëw toog naan déem mu aras laa fanaan ak déem mu aras ni mu mel sëñ Abibu nee na ci kooka la ñu xamee ne kii day doog a jébbalu ci sëñ Tuubaa nañ daan xamee ñoom murit yi dëgg nañ daan xamee murit buy doog a ñëw ci sëñ Tuubaa mooy toog di waxtaan naan démbu aras ak nangam dañu xam ne yow da nga wàcc bees nga waaye nee na loolu day dem ba sàpp ci ñoom nee na ñëw na ci barab gis kuy waxtaan ci sëñ Tuubaa di waxtaan nee na di waxtaanee ku baax ki nee na mu yëngal bopp bi ba ci yàgg ne sa law kooku ma dégg ñu koy waxtaanee de wuute nag ka ma xamoon ca njaareem sëñ Tuubaa ku ko mësoon a gis timis dana la wax lu la tee nelaw guddi wallaahi wa rabbil kaam ku ko mësaan a gis guddi boo ko gisee tàkkusaan yow moom xawma fan kan mooy nelaw waaye yow doo nelaw ndax dana la waar delloo la ci yàlla fàtteloo la addina nga xam ne sëñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu anhu kenn du moom am na bi ko Jiili Mbay seetee bi mu demee seeti Jiili Mbay ca Louga nga xam ne doomi sëñ Tuubaa dara fëkku leen bi mu ñëwee nganale gi neex lool ndeysaan Jiili Mbay dugal ko ci pale bi wan ko mu rafet lool maanaam looy xalaat ci àddina rek ci rafetaay mi ngi ca woon mu toog ba ci yàgg ndeysaan di wan sëñ Abdou Lahad jàpp ne sëñ Abdou Lahad loolu dana rëy ci moom lool sëñ Abdou Lahad na ko Jiili mu ne ko Mbay ma ne ko àddina bu doon këram ma mën a waat ne am nga fi kër mu ne ko àddina bu doon kër ma mën a waat ne am nga fi kër ñu dem ba waxtu añ wa jot mu yóbbu sëñ Abdou Lahad ci ay xar yuñ misi yu ba mu baax defar ba mu rafet lakk ba mu xëm defar mu ñëw wan ko sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad di xool ba ci yàgg mu ne ko Jiili mu ne ko Mbay mu ne ko sallaw ab jaam moo mën ci moroomum jaamam lii ren di xëtiit dugal ci taal lakk ba mu xëm te tiitul rafut ku yàlla ne bu ëllëgee dana la ko def nga war koo gëm ñooñu ñooy doomi sëñ Tuubaa yi murit yaa ngoog lekk ba sab kollooy saxar nga tëdd cab lal ba fajar jug di soli dal la ko wër lii kay du yoonu waa tasawuf la tax nga jiitu say morom tey ak ëllëg fa sa borom ba ñëpp naan amoo morom du nelaw ak lekk lu duuf fexee la am lu kenn amul te loola nag yàlla azal du kër yu jag du ay alal du soxna yuy soq ko foofu bëri alal taxul a gën néewi alal taxul a bon lay tax ni tey bon a ko gën ca xol ba lay nëbboo ko boof Sëñ Mbay Jaxate nee na kilifa day moyu ko fo ba noppi nag di tere ko fo su mënu la tee nag kenn fo mu téye boppam bañ a fo Mbay Jaxate nee na kilifa day moyu ku fo ba noppi nag di tere ku fo su mënu la tee nag kenn fo mu téye boppam bañ a fo ku war a boole aw nitam di waar a kay ful seenu gëm defu ko for boolew nitam di soow a kay moy a ka fo
mu ne adduna bi yàq na yaxeet ku yab wut bërëb bu wéet te nekk fay jaamoo ko wéet te sori kuy moye ko fo. ab murit mooy kan? murit mooy koo xam ne làmmiñam daa war a tooy xepp ci tudd yàlla. murit yi Sëñ Tuubaa yaroon dëgg amu ci kenn koo xam ne ñeme ngaa toog bis boo xam ne ba jant bi soo te sa bët yi gisul alxuraan. léegi nag la neex léegi moom neex na da ngay gis murit boo xam ne semaine bi jàngu ci ñetti isib alxuraan semaine bi te kooku la ñuy wax ne murit saadix la kenn ñemewu ko ci woon. Sëñ Tuubaa alxuraan moo doonoon léppam bis bu ci nekk wutoon na ci ab dog. sëñ Daam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan la daan naafila. sëñ Basiru nee na ba mu ko defee ba mat juróom fukki at damaa dem di ko laaj naan ko kaamilu alxuraan bi ngay naafila ñaari rakk ba yaa ngi koy def ba léegi mu ne ko sallaaw de démb ci guddi laa ko mujjee def ba ma tàmbalee suratul baqara neexaayu alxuraan tax na suratul mulki laa daanoo ji. ana ñuy suñ digganteeg foofa ndax ñi ngi jàng alxuraan ak est-ce que ñi ngi jàng alxuraan est-ce que ñi ngi jéem a murit gi léegi am na beneen lu ci neex mooy xam-xam doonutu dara léegi daal mbir mi affaire de pëstéef la affaire de àll la non waaye affaire bi daal taalibe la fii daal taalibe rek xam-xam nekku ci déedéet. Sëñ Tuubaa nee na képp koo gis ci àddina mu lay doyee dalal xam-xam naan la non affaire bi daal affaire de taalibe la affaire bi déedéet. Sëñ Tuubaa nee na buñ la wërloo seytaane jàppal ci loxol kooku mooy seytaane. Sëñ Tuubaa ko wax de. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne mi ngi lay doyee dalal xam-xam naan la xam-xam amul njariñ affaire bi daal amal taalibe rek la. Sëñ Tuubaa nee na wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul lainil mujrimi. Sëñ Tuubaa nee na wa man nahaakumu ku leen tere an taallumi walis xamlu fa huwa kooku di leen ko tere xalifatul laini mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. ndax nee na lan kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu haba in nusira. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne day jëf te la muy jëf tegu ko ci xam-xam Sëñ Tuubaa nee na moo pënd bu wesaaroo ñoo yem. moo tax mu daan wax ne murit ñett mooy taaram jamaalukum ilmun wa saayun wa adab falaazimuha yunfa ankumul wadab. Sëñ Tuubaa nee na taaru murit ñett la bi ci njëkk mooy xam-xam da ngay am xam-xam bu bari. ñaareel ba mooy jëf yu rafet. ñetteel ba mooy ay teggin lu jafe léegi. muritub léegi da ngay gis sëñ bi wax ba àggal nga ñëw taxaw naan man de wax dëgg yàlla ànduma ci wala sëñ bi ni mu ko waxee wala nangam te Sëñ Tuubaa nee na murit du diingat ci zahir du diingat ci baatin ndax murit boo demee ba jaayante sëriñ bu mat sëkk ku ci mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha waratoo diingat moo ngi mel ne kuy feebar dem ci hôpital jëlee piqûre est-ce que da ngay taxaw naan non bu ma ko jam wet gi jam ma ko ci wet gële déedéet yow da ngaa feebar tëddal na tàlli rek médecin bi mooy xool fi mu la koy war a jam doos bi baax ci yow ak bi baaxut ci yow loolu médecin bee koy xam. yow mi nga xam ne sa ruu dafa feebar sa ruux dafa feebar te ruugu feebar saabu du ko fóot omo du ko fóot xam nga lu koy fóot tudd yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bi tudd yàlla ak ki du tudd yàlla ni ñu demee mooy ki dund ak ki dee. masalu lladi yaskuru rabbahu wallazi laa yaskuru rabbahu ka masalil hayyi wal mayiti. Yonent bi nee na kiy tudd yàlla di fàttaliku yàlla ak ki nga xam ne du ko def moo ki nga xam ne dañoo ki dund ak ki dee ñooyam. moo tax yàlla dafa am fulla bu ëllëgee yow mi nga xam ne da ngay xëy bis bi ba jant bi soo doo xool alquran te Sëñ Tuubaa nee na murid yu njëkk yi ñeme wuñ ko woon fa adamu nazari kulla yawmin fii mushafin kuriha inda al qawmi Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa nee na fa adamu nazari ñàkk a xool fi kulli yawmin ci bépp bis fii mushafin ci ab kaamil Sëñ Tuubaa nee na kuriha sib nañ ko. nga xam ne nga mën a wàññi bis boo xam ne ab dimanche la wala bëccëg la wala lu mu doon sa bët yi gisul alquran Sëñ Tuubaa nee na loolu sib nañ ko ndax nee na sa bët yi saa bu tegoo ci alquran suñu borom da la bindal tiyaaba saa bu sa bët yi tegoo ci alquran sa bët yi da lay tegal suñu borom nee na Sëñ Tuubaa nee na saa bu sa bët yi tegoo ci alquran rek am nga tiyaaba. kon moo tax mu daan digal mag ñi sëñ Suhaybu am na ku mës a dend ak moom ba ci yàgg na Sëñ Tuubaa moo bëri yërmande. Sëñ Tuubaa nee na kullu muridin bi yaluusu yas'adu wa innahu min al aza mubaadu. Sëñ Suhaybu ne ko waaye déet taxawal bul fàtte na Sëñ Tuubaa moomu it moo ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadru sim. mu ne ko Sëñ Tuubaa moomu wax loolu it moo ne bépp murid bu aju ci man boo xëyee da ngay jàng alquran. murid day jël wirdul maxuus di jàng alquran lu bari di naafila guddi 4 heures du matin nga jóg yor sa kurus di jàng alquran di naafila di tudd di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga yeewu yow njëkk waxtu fajar
di fagguy ngërëm nag ba jot noddu ga loolu sëñ Bay Jaxate wax na nga yeewu yow njëkk waxtu fajar di fagguy ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelaw ba waxtu fajar nga jug yeewu dem julli biddanti nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dagg yëpp daa def ba for donga la defal nii ma wax baa nga jébbal say mbir ka def nii ma tax kon ba tey wàcc nga mu ne ku dul gis te jox ab tumam koy gis doolul dee faafu yow yegg nga kon yegg ci yàlla la ñu Sëñ Tuubaa bëggal moo tax mu yéene ñu doon ay murit saadix te murit saadix nag munuñ koo doon mukk lu dul ne dañoo teg suñ tànk fa Sëñ Tuubaa bëggoon te li sëñ bi te li sëriñ bi bëgg ci ñun mooy lan ñu doon ay jullit yu mat sëkk ju doon ñoo xam ne dañuy dund tasawuf dama leen ci nettali benn anecdote boo xam ne dénkaane la te gàllaaj dëgg la sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu dañoo dem ci seen baay sëñ maam Thierno Birahim biñ demee ci maam Thierno Birahim mu dénk leen loo xam ne murit bu ne war nga koo bàyyi xel maam Thierno ne leen defar leen seen jëmm yi ba ku leen gis xemee ma dugg ci yéen déggal wax ji bu baax mu ne ko defar leen seen jëmm yii ba ku leen gis xemee ma dugg ci yéen waaye nag na ngeen fexe defar seen biir ba ku duggati ci yéen du génnati wax ju mat a teewloo ngi noonu mooy defar leen seen biti ba ku la gis rek day xemee ma dugg ci yow waaye nag defaral sa biir ba ku dugg ci yow du génnati fi ne bari na koo xam ne boo ko séenee muy ñëw mën nga koo gisee jàppee ko ku baax waaye boo leen jëflante ñaari fan nga xeeb boo leen jëflante ñaari xeeb nga suur këll ci moom ngir ay jikko yoo xam ne day tàmbali di feeñ moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne bari na jàmm boo xam ne maanaam day rëy lool ci kanamu nit ñi Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalikul Jinaan moo tax sëñ Rafaa wax na ko sëñ Rafaa nee na murit bu jàng Masaalikul Jinaan day dëgër bopp Masaalik boo ko jàngee fi ne li lay yéemati ci àddina du bari ndax Sëriñ Tuubaa ma ngi cay wax ne isbaana jëhran annama suyuuqu haza zamanu julluhum fuquuq Sëñ Tuubaa nee na bér na ci jamono jii ñu nekk ne sëriñ si nee na li ëpp ci sëriñ si ay fiir lañ fiir allahu akbar Sëñ Tuubaa nee na li ëpp ci sëriñu jamono ci Sëñ Tuubaa nee na ay fiir lañ léegi da ngay xool koo xam ne day dugg ci marché bii xoolal di commerce mi dëgër nga dem bitim réew di commerce mi dëgër nga tukki fu ne mu xam nga nooy mujjee wut sa kaala gu baax bu ko defee luyee am néeg fii na yaay faj aajo jaam ñi maanaam yow commerce nga daanu nga dem bitim réew doxut nga leb xaalis dugg ci lu ne dugut xam nga nooy def sëriñ gi kay moo gën a yomb da ngay wut sa kurus goo xam ne dana toll fii ak 2 mètres bu ko defee nag di bind loo xam ne xamoo ca dara luñ la wax nga ne mën naa ko man de fee ma nekk léeg-léeg nit ñëw ci man ne ma sëñ bi dama bëgg nga seetal ma samay mbir wallaahi dama naan la li ma réeree démb sax fàtte naa ko lii nekk ci ginnaaw miir bi xaw ma ko boo jàppee ne suñ borom mooy faj aajo tàllalal sa loxo ma ñaanal la sëñ Abdul Xaadir daa mës a am ku moom ñëw ci moom ne ko Mbàkke dama yëngu ci lasaraar di ñaan sëñ Abdul Xaadir ne ko bu ca def ñaar bul ci dogu bul ci sase bul ci dogu bul ci sase mooy ñaan la tudd yow yaa ngi ñaan li ngay ñaanal nit ki jotagu ca nga laaj ko xaalis ku la wax ne dana nangu sëñ Abdou Khadir ne ko bul ci laaj xaalis te bul ci dogu ndax dogu moom wóorut te ñaan ni mi nangoo dafa bëri ay anam moo tax Sëñ Tuubaa ne bér na ci jamono jii ne sëriñ si lu ci ëpp ay fiir lañ fiir waaw moo tax mu waxaat ci Masaalikul Jinaan ca mujj ga ne rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu raxa xaysu yabin wasiituhu ntasara fil buldaani fa huwa kal xirdi lada rahmaani Sëñ Tuubaa nee na rubba abdin mu ne bëri na ab jaam boo xam ne xad ala day kawe inda al uyuni ci bëti nit ñi Sëñ Tuubaa nee na bu ne tëll ñu ne xutbu zaman bi ñëw na Sëñ Tuubaa nee na fekk na ca diiwaan golo sax ko ëpp daraja ca yàlla golo Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masalik ne koo xam ne day rëy ci bëti nit ñi lool foo dem ci addina bi ay waxam mang fa te Sëñ Tuubaa nee na golo moo ko ëpp daraja ca yàlla loolu la ko waral mooy lan nit ñi fi ñu àttee fa la ñuy juumee ndax wolof day wax ne sénégalais moo bëgg ku ko nax fi ne booy waxtaan di wax dëgg sax nit ñi fi ne boo nekkee ci baas di waxtaan ci wax comme fi ne waxtaan yi may waxtaanee ñu baree bari booy tàmbali ñu tàmbalee nelaw
ndax liñ bëgg daal ku leen waxe aal déedéet lii may waxtaani ni moo ñuy yóbbu ci aal ya ndax tasawuf aw yoon la da ngay jaar ci yoon di jaamu yàlla di góorgóorlu da ngay gis murid yi jàng jaalibatul maraqib di jàng mafatihul bisri di jàng xasida yi te mënoo yegg fenn déedéet sëñ bi moom lam waxoon démb ma nga ca xasida ku koy jàng dalay yeggale ca yàlla tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan lu mu ca teg bila xalwatin wallahu abqa kama axna waaye dalay fekk nga doon ab jaamu katub yàlla boo dee jàng xasida koo leb doo ko fay yaa ngi yor ay bor yoo xamante sa téléphone bu ne kar doo wuyu mbedd yi nga daan jaar wàññi nga ko léegi ñetti mbedd dong nga sañ a jaar mbub mi nga sol da nga koo leboon fayagoo ko kurus gi nga yor di ñaane yàlla maanaam fayoo ko lekk gi nga lekk ci sa biir yaram bi lewut nga tàllal yàlla loxo yàlla du la wuyu mi ngi noonu it ngay dundee lu xaraam ba noppi wëlbatiku di ñaan yàlla suñu borom du ko nangu kon buñ bëggee yegg nu ñu def mooy faw ñu yaraat suñu ruu yi defaraat suñu biir di xool ci li ñuy dugg di xool ci li ñuy lekk Saad ibn Abi Waqqas benn saxaaba la woon yontu saa sallam dafa waxoon yontu bi ñaanal ma yontu bi ne ko fexeel ba looy duggal ci sa biir gémmiñ na lew boo du lekk lu lew munoo ñaan yàlla mukk ba suñu borom nangu ko kon ab murit day fexe bay dundee lu lew doomi sëñ Tuubaa boo gisee luñ mësaan a ñaan yàlla suñu borom defal leen sëñ Fallu nit ñëw na ci moom ne ko Mbàkke dama bëgg nga jox ma turu yàlla sëñ Fallu ne ko sallaaw de xaral naa ci juróom-ñaari der da ngay gis murit buy dugg guddi yor kurus nii di wirdu astaghfirullah astaghfirullah ak ni mu amee tiyaaba wallahi wa rabbil kaaba yittey addina lay lijjanti dañ lay jox wirdu bu baax astaghfirullah ni mu baaxee nga xam ne da nga ko war a def yow waroo ci jublu alali addina da nga ko war a def ngir yàlla nga xam ne bëgg yow suñu borom dindi bàkkaar yi ne ci yow mbon yi ne ci yow suñu borom dindi ko ba mu set wicc loolu nga war a nga ca war a yéene waaye xam nga loo ci yéene astaghfirullah boo ci defee lim sàngam baax na day taxaw maye wërsëg nga xam ne yow ba ngay wirdu yàlla taxut wërsëg a tax moo tax da nga koy wirdu ay at doo gis dara nga jàpp ne lañ la joxoon daa baaxut xasida yi it noonu la demee boo ko dee jàng ngir xaalis doo ci am dara chaque jour moo ko jàngkatu xasida yi bu leen jàng mukk ci àddina ngir bëgg nit ñi gis leen nit ñi moom jëruñoo wan yàlla rek a mat a wan boo gisee sëñ Tuubaa saa buñ jàngee xasida yi même boo ko xamul miinoo ko sax da ngay jooy te mënoo koo firi lu ko waral jëf ji suñu borom da koo nangu te innama yataqabbalu llaahu minal muttaqin suñu borom buy nangu lu ànd ak ragal yàlla la yàlla nangu kon mbir mi nekkul ci bind nekkul ci dara mbir mi ngi ci sellaay bi booy wan ko yàlla waaye boo dee jàng ngir nit ñi ñëw nañ wala ngir nangam wala yaa fi xew wala nangam loolu yëpp day jeex xoolal sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu ñaata nit la defar man bi ma xamee ne sëñ Sàmbay faatu na yàggut bi may dem ay 2014 damaa jàpp ne sëñ Sàmbay gi dund sëñ Sàmbay man mii li alxuraan di def ci man la sëñ Sàmb di def ci man saa boo ne ko teewlu déglu wallahi wa rabbil kaaba da ngay defarwaat te ba mu ko waxee kañ la ko waxoon kooko ne tey jii fa mu tëdd buñ ko tegalaatoon sëñ Rafaa wax na ko sëñ Sàmbay fa mu tëdd ca bàmmeelam buñ ko tegalaatoon kaset yi muy wax wallahi wa rabbil kaaba mën nañ ko faa teg muy wax ba ginnaaw suba te bu jugaatoon dina jëlee leen ko fi kooku la mu doon wax lu baax la te innamal mar'u hadisun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman waa arab bi nee na doomu aadama bu ne da ngaa jaar ci kaw suuf te bis dana ñëw nga jugee fi boo fi jugee xam nga lu ñuy def nettali la nga daan def fan yële damaa gis benn fa laay tëjee benn mbër moo xam ne dañ koo tàggee woon ne dafa faatu bañ ko tàggee ne dafa faatu ñu tàmbali di génne bàkku yam daan bàkkook bëre yam daan bëreek lépp ñu tàmbali di ko génne xam nga nu mu def mu dem ci télé di ko mettitlu naan man kay li ma gën a metti mooy lan sama bàkku yañ daan génneek bi ma nekkee ci stade banque nanga ma ne ko nag ku baax yow defoo fi leneen lu ñu mën a génne lu dul loola même ñi nekk ci aw safaan bugguñ génne àddina ñu leen koy defal kon nañu fexe ba yoon wii ñu sëñ Tuubaa jaar man nag nii la ma yàlla bindee man mënumaa jaayante ndax damay wax ne ñaari nit ñoo dox sama diggante ak sëñ Tuubaa loolu bu ñu doyut dara mëntuñoo doy ci àddina lii ñuy def mission lañ ko def fu ñu dem leeralal murid yi li nga xam ne mooy cosaanu murid gi ruuwu murid gi buñ ca jugee ñu xam fi ñu teg suñu tànk loolu moo am solo waaye toog sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi biñ ko boolee gaynde gi waaw sëñ bi loolu xam nañ ko xam nga karaama duñ ko roy xar baax duñ ko roy man de demoon naa fa nii la ci géej gi bi ma ci fatawoo sama benn doomi bàjjan woo ma ne ma sama am taxawutoon ci tefes gi de du ma dugg mukk su may dugg di lab te su ma labee tekkiwul ne damaa doonu amut ab cër ci yàlla dafa am loo xam ne ak may la gis nga sëñ Tuubaa lim am wallahi wa rabbil kaw sëñ Saali wax na ko nañ ko roy waaye seytaane day dugal ci sam xel ne sëñ Tuubaa kenn du ko raw sax nag sëñ bi moom kuñ ko dendalal nax nañ la waaye dañ koy roy boo ko doon roy 1 heure de temps
wala nga koy roy benn semaine boo jaaree fii ci koñ bi wallaahi wa rabbil kaaba ñëpp di la teg bët def leen ko muy seen référence. bañ na ko demal ci Lat Joor wuti xaalis sëñ Tuubaa ne leen maa ngi dem wuti yàlla demal ci Lat Joor wuti xaalis boo demee Lat Joor jege ko dana la jariñ sëñ Tuubaa ne leen sama tànk yi du ma ko jëmale ci benn buur bu dul yàlla. dem wan ginnaaw Lat Joor ana bàmmeelu Lat Joor dem fa ba xam da nga fa fekk juróomi dërëm mës ngaa dem ci bàmmeelu Lat Joor ñu fay génnee juróomi dërëm sëñ Tuubaa dem na ba tey ji gisatuñ ko ab bàmmeelam di génne dépasse mooy lan daa bàyyi kiy jeexal dem ca kadul jeexal. ba mu demee ca kadul jeexal kanamam ak ginnaawam léppam suñu borom da koy defar kon jàpp yàlla rek a mat a am sëñ Tuubaa nee na mbooleem li ma nekk ci géej gi yëpp li ma tubaab bi sant ba defuma bihi sirtu min rabbi li rabbi muwaxidan wa xawliya nasaara wal buxuuru tamuuru bi ma nekkee ci géej gi nasaraan yi wër ma gisuma benn nit ku ñuul sëñ Tuubaa nee na duusi géej gi di dal ci sama kaw alxuraan a tax mbooleem lu ma tubaab yi dig defuma ko sama loxo bii tàllalu ma leen ko sëñ bi loolu dafa yéeme nañ xool loolu ku ànd ak nit dem juróom-ñaari at yoo xam ne sëñ Tuubaa nee na tàllalu ma leen loxo la ñu lekk du ma ko lekk la ñu naan du ma ko naan te du ma leen wax mukk foo leen ma jëmee ak kañ laay delloo damay toog rek ba lu suñu borom dogal ci man neex na ma kooku lañu war di roy yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla boole dimbali bis bi daal yàlla na ko yàlla boole ca bis ya nga xam ne bu ëllëgee lañ ci wax ak lañ cay jëf wa wajadu maa amilu xaadiran wala yadlimu rabbuka ahadan yàlla nañu ko yàlla defal ci suñuy misaanul xasanaat ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir Mbacke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu